asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokku jullit ñi mbokk Sénégal mbokk Afrique yëpp ñu ngi leen di nuyu li waral lii ni benn message la rek bu ñu liir bàyyeekoo ci Idrissa Gana Gueye mu nekk message bu fort message bu xóot message bu touchant bàyyeekoo ci koo xamante ni sénégalais la africain la nit ku ñuul ci taxe yi nga xamante ni média français yeeg yu mel noonu ñu ngi koy teg bàyyeekoo ci xeex gi nga xamante ni moom daf koy xeex homosexualité du ñu ne sax dañ koy xeex mais c'est juste que il est contre léegi benn message la boo xam ne c'est écrit en français ñu bëgg kaa résumer en wolof incha allah moom Idrissa dafa ne man doomu benn xeet la boo xamante ni dañoo am seeni doxalin ak seeni gëm-gëm ak seen nite maanaam ay nit lañ mais nit ñu nite mu ne man duma français mais sénégalais la lii nii dafa war a neex képp kuy sénégalais africain mu ne man duma français mais sénégalais la yéen seen drapeau dañ cee def ay couleur mais man sama gëm-gëm dañ kaa saxal ci sama xol genre yéen a couleuré seen drapeau yéen góor jigéen ñi waaye man sama ngëm-ngëm aussi dafa sax ci sama xol mu ne samay décision li nga xam ne moom laa pare pour def da leen a jaaxal yéen waaye nag xam leen ne sama décision yooyu noonu ñoom ñooy sama sac ñoom ñooy sama fierté mu ne joué naa ak ay chrétien joué naa ak ay juif joué naa ak ñoo xamante ni ay xërëm ay kii la ñuy jaamu ay malaak yu mel noonu mu ne waaye man mosuma jugé kenn te yéen a ngi nii yéen a ngi jugé samay gëm-gëm mu ne da ngeen di wax ne football bi dafay dajale waaye mu ne man sama diine maanaam football bi day daje ay nit day indi nit ak nit dajale mu ne waaye man sama diine dafay dajale sax ba dajale li tasoon ba pare mu ne yenn saa yi ci football di ngeen gis arbitre bi di def ay décision yoo xamante ni décision yu wone ci par loola waaye yéen da ngeen di noppi rek wala ngeen accepté ko mu ne da ngeen may wax ne homophobie la homophobie mooy képp ku bañ lu jëm ci mbiram góor jigéen mu ne waaye yéen vous êtes des xénophobes mooy koo xamante ni dafay bañ culture étrangère mooy koo xamante ni lépp lu bokkut ak yow li nga gëm rek li nga aadawoo da nga koy xeex da nga koy bañ mu ne yéen da ngeen di bañ ku muuru ci seen dëkk yi ba pare ngeen may insulter sur la toile mu ne man footballeur la waaye duma koo xamante ni damay toppandoo je suis un footballeur pas un suiveur maanaam du koo xamante ni dañ may diriger rek di ma diri ba fu ñu neexee ñu jëmale ma mu ne buñ ñuy insulter ci biir stade bi moo xam insulte yi dafay basé wu ci racisme wala dafay basé wu ci leneen mu ne da ngeen di mel ni ku yëgul li xew da ngeen di mel ni ñun ñi ñuy insulter sax amuñu benn importance mu ne man je suis Idrissa Gana Gueye man ni ma tudd mooy Idrissa Gana Gueye avec U et E accent aigu mu ne waaye du ma Idrissa Gana Gueye parce que Gueye moom mooy góor jigéen mu ne c'est juste pour ngeen xam ne c'est Gueye c'est pas Gueye mu ne yéen da ngeen a am Éric Zemmour mooy koo xam mooy waajooju noonu rek nekk France nga xamante ni moom képp kuy étranger daf lay bëgg lekk te moom ci boppam étranger la amul daraay mbëggeel foo ko fekk yëpp moo ngi xeex bañ l'islam bañ nit ku ñuul ainsi de suite mu ne waaye moom Idrissa Gana Gueye mu ne yéen am ngeen Éric Zemmour mais man j'ai l'amour man damaa am mbëggeel doomu aadama bu nekk dama laa bëgg Idrissa Gana Gueye dafa nekk li mu nekk moom mais nag dafa respecté bépp religion boo xamante ni religion la bu bàyyeekoo ci yàlla pas lu nit ñëw rek bëgg ko choisiral boppam bëgg a def boppam mala non mu ne bépp religion boo xamante ni lu ñu du jóge woon ci yàlla la man dama kaa respecté mu ne Idrissa Gana Gueye ku ñu yar la ku am respect la ci bépp nit ak façon nit boo mënti doon mu ne Idrissa Gana Gueye aussi duwut koo xamante ne dafa am complexe mooy nit koo xamante ne da ngay gis nit ñi di def dara rek nga def mooy ma riirandoo mu ne nañu xam ne c'est un sénégalais encore une fois mooy sénégalais la te loolu ça veut dire beaucoup de choses loolu dafay firi lu bari mooy que ne ci ngor ga ci fulla ba ci jom ba ci fayda ba kooku mooy sénégalais mu ne xamal ne nag sa liberté yow nit ki moo ngi yem fi liberté wu sa moroom commencé boo amoon liberté wu def 10 fukki mbir te fukkeel bi boo ko defee di nga yàkkal nit xamal ne yow kon sa liberté mu ngi am ci 9e bi loolu la bëgg a wax mu ne kon nag respecté leen sama gëm-gëm
respecté naa seen gëm-gëm waaye nag du tax ma def loo xamante ni dafay uuteeg man sama gëm-gëm message bu fort la macha allah tous derrière Idrissa Gana Gueye force à toi mon frère yàlla na yàlla bëril ñu mel ni yow te dindi complexe ci africain yi bi jaahi rasul